ko tek ci mbéte kon li waral yépp métier bi mo leen ko mëna wax mais ñu ngi ci ak médecin té médecin yi mu nekkal yi nekk fi dara dañ ko ba té ñu ñu ko def ñu waral ñu ci seen walu bokk rek mu ne ala raw am ngeen ni parti waaw parce que parti bi amul bi inshallah parti bi xamul bi patiako té fi du lieu regroupement ndax fi du mom kessé mo fi nekk amna ay opéré fi nekk amna ay fièvre fi nekk façon bu nekk ni té comme xamna ni ngeen mel ak mom tay gis na tamit ñaari fan yi li ngeen woné bu wéso di leen sat di ci gëreum daf leen ñaan ngeen rassuré wu dem ñu bi tranquillement nekk à l'écoute xamni lepp lu ci wara mëna wala lu ci doon xamna naka lañ leen koy doxé ba ngeen jot ko en 2 temps 3 mouvements li dal la leen ñaan ko di leen sant di leen gëreum ñëpp parce que gis ngeen ni ma gën ko leen ñëw assalamu alaykum wa rahmatullah